kilifa gi man ne maa ne woon naa fi ñëw tey. ndax nag boo bëggee dégg-dëgg noo jaaxle naa trop. wax dëgg yàlla ki ngeen ma may di Sali sa rakk la ndax yaakaar naa bi ma koy takk bokkoon nga yow si ñi ma doon waxtaanal. waaw man nag daf ma yéem ndax bi ma ko takkee ba léegi man mënuma lekk wax dëgg yàlla mënuma lekk mënuma naan lu ma teg si 1 minute la koy lekk. lu ma teg mu lekk. dama ne yoo xam nga ñun ñii suñu askan yaa ngi xamante ne ñun yaa ngi dégg lu ma lay wax bu baax. maa ngi dégg waaw. yow moom keroog ba ngeen di lekk ñaata añ bi ñaata la woon nan ñaata ceeb ngeen sóoroon. keroog 3 kilos rek lañ sóoroon. 3 kilos 3 kilos. waaw yow 3 kilos sama liir bu juddoo si dóor a judd bi sax moom nag boo ko tegalee mu ne ko fuuf. 3 kilos. loolu day dara yow. yow xanaa xamoo Sali moom boo gisee moom mu jóge si kër gi sax parce que daan moo lekk gisoo nu mu jeexee moom du lekk sax du bëri. amee dama la wax ma naan la waaye dama amal ah lii ma doon. damay tànn sama yaram bi nii sax quoi. kii ndox naan la woon naan. waaw ñun lii la ñuy naan kii këram 3 kilos 4 kilos kese lay togg Sali du lekk keroog li ñu toggoon man maa ko ñam mu jeex. mais yow suñu xamoon lii dootuñu la may suñu rakk bi de suñu xamoon lii la sama rakk bi du ma la ko may. léegi yow da ngay naan nii indi ko pot. yow bàyyi ma nga naan ma ay. allo. mbaamu xaraam yi boo leen waxee ñu ñuy indil la ndox ñu lay indil si yow bu ndaw bii lii lu mu doon lii def maa mën a mën na man lii def maa mën a nii ma maañ. allo. mbaamu xaraam yi ngeen doon ah. yow jugalu nga dem yow te sama rakk bi na nga ko jox mu lekk dégg nga. sëñ bi man kay sax man yow doo ma daax man maay def. dégg nga lu ma la wax de. man nit mbaam laa daan xam mu naan si yow mbaam mais xaw ma ko woon si nit maay def. kii moom lu muy wax nii lii da nga koy jox lekk mu ah na nga ko jox mu lekk nag nga lekk mu lekk ba mu suur dégg nga li ma la